Aïcha mbokk yi ñu dugg ci waxtaan bi ni ma leen ko doon waxee nag El Hadj Abdoulaye Seck chargé de campagne ak communication bu Amnesty International Sénégal mu nekk gum ci sunu gan ñuy xaarandi kii di Pape Sène bu comité sénégalais des droits de l'homme alors monsieur Seck laaj bu njëkk bi mooy coow mi bëri na wax ji bëri na Ousmane Sonko massage assemblée nationale président de la République yéen en tant que institution bi nekk en tant que société civile ban gët ngeen am ci mbir mi est-ce que da ngeen jàpp ne yoon dafa nekk te doxadi luñ ko xaarandewul wala mbir yi daal dëppewul ak yoon. waaw xam nga ni ko ñëpp di waxee mbir bi mu xewee ki nga xam ne ni moom mooy Adja Sarr jàppoon na ne dañoo bafoué ay àq ak yelleefam. moo taxoon mu porter plainte bu ñu xoolee ñun suñu procédure normale loolu mooy yoon bi maanaam bu ñu la defee loo xam ne nii jàpp nga ne jaaduwul. da ngay dem si yoon mu àttee. donc moom déposé na plainte procédure bi mi ngi continuer ki nga xam ne nii moom Ousmane Sonko nga xam ne aussi tuumaaloon nañ ko wut na ay avocat ba léegi nii fi ñu ci toll mooy lever immunité au niveau de l'Assemblée bu ñu paree après ñu dem ci kanamu àttekat bi. ku nekk joxe say preuve ku nekk wax ku nekk ñu layal la. bu boobaa lu ñu ci décider rek ñu xam ne loolu la yoon décider parce que si loolu lañ d'accord. ñu ngi wax état de droit mooy état de droit mooy. état boo xam ne nii ñëpp dañuy respecter charte yi nga xam ne nii ñoom lañ teg charte yi nag ñu ngi koy voté assemblée nationale wala yi nga xam ne nii dañ koy négocier à l'international mooy charte yeeg yooyu noonu buñ ci d'accord ne ni ñun suñu réew ak suñu société nii lañ ko bëgg a tëggee règle yi moom moo fi nekk ku jàdd yoon lii lañ la war a teg koo xam ne ni aussi jàpp nga ne sa ak yelleef doomu dañ ko salfaañee fii nga war a jaar bu boobaa bu ñu respecter loolu rek kenn du am lu mu ci wax. kon coow bi am ci yëpp est-ce que jaroon nañu ci am ba yenn ci kuréel yi nekk ci société civile ti génn ci wax na non dañoo bafoué droit wu kenn ci partie prenant yi coow mi nekk lu ci gën a bëri est-ce que loolu amoon na ci wàllu donc. yaakaaruma ni société civile dañ bafoué droit kenn. li ci xew mooy. boo jëlee communiqué bu njëkk génnee loolu dafa mel looloo ci gënoon fës ñu ni non kenn ki niñ ko doxalee bëgg koo dem fekk ji bëgg koo jëli ji loolu dafa bokkut ak àq ak yelleef ñu bañ cee dugg loolu est-ce que démarche bi ñu doon xaar ci société civile la. démarche bi ñu doon xaar ci société civile loolu rek la war a def. parce que bu ñu xoolee li xewoon dañuy jaawale dañuy. séparer ñaari mbir. muy mbir mi coowu Ousmane Sonko ak Adja Sarr li ci xew. kenn xamagu ko parce que foog procédure bi jeex rek àttekat bi àtte ñu xam fu dëgg féete. maintenant am na loo xam ne nii daf siy lalu am na loo xam ne nii daf siy lonku. mooy manifestation yi nga xam ne nii amoon na. ci buntu kër Ousmane Sonko. police demoon foofu noonu ñoom ak manifestants yi ñuy sànni grenade ba. ñu gaañ fi ay nit jàpp fi ay nit jàpp nañ ne déjà loolu mënoon na ñàkk parce que même bu fekkee dañ nekk situation boo xam ne dañu aay regroupement police mun na bu demee foofu noonu mënoon na rek wax nit ñi nañ tasaaroo ñiy dem seen yoon parce que dañoo aay regroupement loolu mooy benn bi ñaareel bi mooy convocation bi ci boppam nit bu ñu la convoqué da nga am moom député la woon wax na ko ci bi muy def conférence de presse ne du wuyu ji tant que dindiwuñ malaanu kiiraay boobu ci lañ nekk nii donc jarul woon coow yi si am jarul woon jàpp yi wala dóorante yi wala sax nappaate bi wala menaces yi organisation yi li ñu wax mooy que ne allégation de torture maanaam ñi nga xam ne ni jàppoon nañ leen ne dañ leen a néewal doole dañ leen a torturer loolu suñu charte moom moo ko tere te organisation li ñu wax dafa leer charte boobu moo ne bu fekkee nit nee na police wala gendarmerie wala képp koo xam ne nii état ngay doxal bu fekkee dañ laa torturer maanaam ñu métital la métit boo xam ne nii warul tege si nit dañu war a enquête loolu dañu war a ubbi enquête du ñu yem ci rek ne police ne man defuma ñu yem ci. parce que bu police ne moom moo defuma keneen ki nga xam ne nii ci moom la dal mu ne dañ maa torturer bu boobaa ki leen mën départager rek moom mooy àttekat. moo tax ñu tëgg ne bu yooyu xewee dañu war a ubbi enquête bu fekkee police moo def ñi nga xam ne ni ñoo ko def ci police wala gendarmerie
ñu daan leen. mais coow mi en tant que tel balaa ñu yegg si ci mbirum manifestation yi et tout parce que état de droit dafa nekk loo xam ne dafa sacré Sénégal dañ koy joxe exemple dañuy wax suñu réew suñu nation nu mu tëngoo séparation pouvoir yeeg lépp dara amu fi ay loo xam ne lu jaxasoo la tey jilee mbir moo xam ne mbiru privé la dem ba nekk ci place publique bi ba yenn saa yi sax léegi ñuy wax ne ñii dañ leen di dox wax sant ñu def ñii sant ñu leen ñu def est-ce que coow bi fi mu yegg yenn na maanaa déjà. waaw xam nga bu ñuy wax état de droit. ñaari mbir la. dafa am règle yi nga xam ne ni moom mooy charte réew mi mu nekk loi ay décret constitution yi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci ak ni nga xam ne ni noonu lañ koy doxalee ci chaque jour. bés bu set parce que bés bu set mu am ñaari nit ñu xuloo. bés bu set mu am ñaari nit ñu am problème bés bu set aussi également àttekat yi àtte maintenant bu ñu demee ba nga xam ne nii jàpp nañ ne mbir xew na. mun am ñoo xam ne ni wóoluwuñ justice bi wala wóoluwuñ police wala wóoluwuñ politiciens yi wala wóoluwuñ ñi nga xam ne nii ñu ngi ci bu boobaa am na lu ñu warul woon def. maanaam mbir mi sooxee na mbir moomu sooxee lañ war a xool. mais sooxee ci ban sens ndax mbir mi procédure lañ jàpp normal la ndaw si dafa ni moom dañ koo tooñ mu dem ca gendarmerie porté ji plainte waa gendarmerie def commencé enquête joxe convocation ñu ni léegi état de droit dafa mel na dafa salfaañoo ba ñeneen ci wax ne non Sénégal mbir mi dafa mujj doon ne doole kenn kese la ñeneen ñi faalew ñu leen est-ce que loolu am na fi place. waa xam nga ñun ñëpp dañu bokk société est-ce que du ternir un petit peu l'image que le monde wala àdduna bi lu ñu war a mën a am ci Sénégal. xam nga ñun ñëpp dañ bokk société bi. oui boo nekkee ci société lu ci xew am nga sañ-sañ wax ne ni nga ko gisee. bu boobaa parce que man mun naa ne nii laa ko gisee man personnellement sama organisation wax ne nii la ko gisee. mais liñ d'accord mooy que ne bu yooyu xewee situation yi bu xewee dañu am àttekat boo xam ne ni moom lañ ne yow da ngay tëddee njaaxaanaay. doo faral ma Samba. doo faral ma Demba. xoolal li nga xam ne nii. moom la règle yi teg ñu ñëpp d'accord ci nga àtt sa àqulaay tàlla su fekkoon toujours noonu lay demee kenn du ci am xel ñaar kenn du ci xëcc politique. su fekkoon toujours dañ noonu la mën a demee c'est-à-dire. maanaam bu fekkoon justice ni muy nit ñi wóolu nañ ko. parce que justice aussi ñaari mbir la dafa am règle yi ak nit ñi niñ ko jàppee. Sénégalais yi ñu ci bëri tey jii nii jàpp nañ ne justice bi am na problème magistrat yi sax wax nañ ko bu fekkee man ak yow dañ jotee. ki nga xam ne nii moo ñu war a àttee kooku dañuy dute ci tëddaanaay njaaxaanaayam ñu jàpp ne yow bu ñu àggee foofu mun na laa faral wala mun na maa faral bu boobaa dootul nekk arbitre te loolu ñu ngi koy yàgg nañ ko coow magistrat yi ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ci nekk. mais est-ce que ce sont des choses factuelles yoo xam ne mën nañu wax ne lii am na fi loolu mën naa témoigner yoon dafa doxalul yoon wala lii amoon na fi yoon dafa féete boor ba féete doxalul lu mu waroon def ci sunu réew ci jamono jile ba ñu mën a wax ne yoon bi nii dafa tëddee gauche wala dafa tëddee droite tëddeewul njaxanaay. yoon bi. parce que yoon tamit këyit yi dañ koy andil ay fee mu àtte ko ci ay këyit yi mu yor. tëddee féete boor bi yenn saa est-ce que du këyit yi la ñuy remettre en cause au lieu de la personne en tant que telle. déedéet bu ñu jëlee mbirum àq ak yelleef doomu aadama dafa am ñaari mbir dafa am li nga xam ne ni charte yi moom la ñuy teg. muy li ñuy voté assemblée. wala li nga xam ne ni gouvernement am ñu ngi koy adopté jëlee bitim réew. ratifié ko à l'international. bu boobaa bu ñu jëlee loo jàppee texte yi rek dañuy jàpp ne Sénégal c'est un pays. d'état de droit. pays boo xam ne dafay respecter droit bi parce que charte yi nga xam ne nii yëpp am na tey jii nii nation yi réew yi nga xam ne nii développé yëpp am nañ ko Sénégal am na presque yëpp mais teewul bu ñuy xool mbir mi ni mu demee dans la réalité ni ñu koy appliquer. ñëpp xam nañ ne ni mu demee ci nan jox ma exemple maanaam boo xam ne nga ne non bii ni mu doxee jaarewul yoon wala bii niñ ko liggéeyee bokkut ak li yoon waroon joxe. xam nga bu ñuy natt. ñaari mbir moo am. gis nga tribunal bés bu set ni juge yi àtte. mais gis nga réew muy Sénégal muy beneen réew. dafay am ay événement day am événement boo xam ne nii ñëpp dañuy xaar justice am événement boo xam ne nii ñëpp dañuy xaar assemblée nationale. am événement boo xam ne ñëpp dañuy xaar président. am événement boo xam ne ñëpp dañuy xaar journaliste yi. gis nga événement boobu noonu bu ñëwee ni nga war a taxawoo dafay am lu bëri lim ci wàññi. gis nga événement yi xewoon parce que Ousmane Sonko tamit. muy Ousmane Sonko muy Khalifa Sall muy Karim Wade muy Macky Sall muy keneen gis nga homme politique
bu ko dara laalee ñu koy topp wala muy topp keneen politique du si génn. politique du si génn mais bu loolu xewee dañuy xool ni nga xam ne nii bi événement similaire yi. maanaam li ni mel bu xewoon. na mu xewee woon nan lañ ci taxawee woon. tey jii nii gis nañ ne affaire Karim Wade procédure bi justice ni mu si taxawee woon mais ŋàññi nañ ko. non seulement ñi nga xam ne ni société civile bi ŋàññi nañ ko mais yeneen juge yeneen organisation yi. yeneen àttekat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew ŋàññi nañ ko. donc tey jii nii boo xoolee histoire entre justice ak homme politique yi. sa xel def si ñaaw mais c'est pas trop tard. parce que événement bu nekk événement la. boo xam ne nii. bokkut ak bi fi jaaroon waaw xam nga bu ñuy mbër yi dañ naan bés. day am mbër yoo xam ne dañoo am bés. maintenant affaire bii nii aussi liñ ci coow bëri na wax nañ ci politique tudd nañ ci président. tudd nañ ci ministre tudd nañ ci homme politique yi. juge yi nga xam ne nii ñoom farewuñ fenn wala jàpp nañ ne farewuñ fenn. ñoom lii seen bés la. yaa ngi dégg donc fii lañ war a taxawee buñ ko attee seen akulaay tàlla si la base règle yi nga xam ne moom lañ teg mais bu boobaa kenn du am lu mu wax. mais léegi lu jëm ci mbirub sànq yaa ngi ko wax nga ni yenn saa yi mbirub politique suñu jëlee politique dugal ko ci biir état de droit en tant que tel politiquement nuñ koy defee ñun ci biir Sénégal maanaam fii laa far dëgg gi fii la war a féete est-ce que duñu mujj gâté état de droit boobu xam ne dañ ko jaar ci assemblée wala ñu ratifier ay charte ak yeneen yoo xam ne dañ ko jëlee ci bitim réew est-ce que du yàq notoriété bu ñu waroon am wala àdduna nu ñuy xoolee. waaw mais notoriété bi li koy yàq. mooy ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ko téye xam nga man du ma àttekat. yow doo àttekat ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk justice. ñoom ñoo ko mun rafetal ñoom ñoo ko mun gàkkal tey jii nii bu ñuy wax ne politique daf see dugg. xam nga lu ko indi ñaari mbir wala ñett bu njëkk bi mooy procureur ki nga xam ne ni moom mooy àtte. kooku mi ngi dépendre si ministre de la justice ministère de la justice président teg ko fi muy benn. ñaareel bi. mooy magistrat yi nga xam ne nii seeni carrière maanaam ñi leen di noté pour ñu avancer conseil boobu noonu président moom moo ko jiite ñu jàpp ne magistrat jàppoon ne ñun ñëpp jàpp ne yooyu bu ñu ko génnee du yomb taxal. muy benn ñaareel bi mooy fii suñu Sénégal président de la république. nga xam ne nii moom moo jiite Sénégal ñëpp moo fi nekkal Sénégal ñëpp moom aussi président de parti la donc tey jii nii doo xam bu ma waxee Macky Sall tey dara. bu ma waxee Macky Sall tey bu ko neexee mu jàppee ne dama ko wax ak moom en tant que président de la république wala mu jàpp ne dama wax ak moom en tant que président de parti leneen lu ñu nekk mun cee fekk moo taxoon muy assise nationale muy réforme yi nga xam ne yëpp waxoon nañ ne président na génnee loxoom ci mbir yi bu ko defee am na kenn dootul ne président moo làq diw moom moo làq keneen yeneen yi nag mooy moom ak ses positions. parce que président wax su ma lay dégg dafa mel ne da nga ni réew mi dafa am personnification pouvoir. mais bu baax. loolu lu xel mën a nangu la ci état de droit. non xam nga. personnification pouvoir nga ne diw moom moo yore lépp maanaam muy judiciaire législatif ak exécutif lépp ci loxoom lañ ko dëxantee. mais loolu moo am. loolu moo am te loolu assemblée nationale duñ nangu li nga wax de. ndax Moustapha Niasse sa jiite mbir mi. non Moustapha Niasse moom moo jiite. ñu mbir bi président du àtte. président du xëy dem assemblée nationale. du xëy dem. palais de justice palais de justice. président palais lay liggéey mais président moom moo ne am na dossier yoo xam ne moom moo si teg loxo. xam nga loolu ci état droit warul nekk moom moo ko wax kenn sosolu ko loolu président moo ne fii buñ doon topp ñëpp dëkk bi dina tàgg. donc am na ñoo xam ne nii. dañ leen di laal am na ñoo xam ne kenn du leen laal. président moom moo wax loolu xam nga loolu du cëram. ñi nga xam ne nii ñoom ñooy àttee ñoom ñoo ne am li leen tënk ci président la jógee nañ ci génnee loxoom bu ci génnee loxoom ñoom ñu mun àtte ni ñu koy defee mais assemblée nationale du benn du ñaar dégg nga fi ñoo xam ne nii nee na ñoom ay député président lañ. du député ñi leen fal su fekkee ñoom toog nañ ci plateau bi ne non ñoom ñooy doxal seen bopp lu ñu war a def ak lu ñu warut a def yoonu président newu ci. mais ñoom ñoo ne député président la. yow ñooñu ay cas exceptionnel la. mais tey jii nii man xam nga Amnesty tey. am na ay junney membres. mais man lu ma wax tey dafay engagé Amnesty. ñoom aussi lu ñu wax dafay engagé assemblée nationale engagé seen statut. donc moo tax ma ne la am na texte yi lu ñu wax texte yi defar nañ ko rafet na kaar.
mais ñi nga xam ne nii ñoom ñooy doxal texte yooyu noonu. wala organes yi nga xam ne nii ñoom ñoo war a réguler ñoom ñoo war a attee. bu xawee teng ñu ne ñu bàyyi. bu xawee jeng ñu yëkkati ñooñu noonu ñoom aussi ñoo war a jouer seen rôle. bu ñu jouer seen rôle ku ci nekk ak loo mënti def ak foo mënti bokk da nga xam ne bu mbir xewee de man wóolu naa ñi may atte. mais bu fekkee ñun dañoo jeng rek wala ñun naxasal xel yi rek bu boobaa dañ fay bàyyi loolu seeti leneen. il est vrai que force reste à la loi loolu la ñu wax jàngal ñu ko ne mbir mi force légale yoon moo ko nguur gee ko yore mais fan yi lu ñuy doxalee nan nga ko jàngatee maanaam ay ñoo xam ne dañuy wax ne dañ doon wéccoo ay messagerie ci ay WhatsApp ak yeneen ñu téye leen teg leen loxo ban jàngat yeewu nga ci am en tant que membre société civile est-ce que en tant dañoo dox pour anticiper ci benn danger bu doon ñëw wala leneen lañ ko mën a gisee. waaw loolu aussi mun nañ ko natte ñaari mbir. muy texte yi parce que police préventive dafa am. maanaam dañuy artu loo xam ne nii ak seegul mais nekkul rek dañuy xëy ne El Hadj Abdoulaye mi jóge na ITV li mu wax neexuñu. nañ ko jàpp. wut luñ ko taxal ak yooyu noonu. police waree deful noonu gendarmerie warul defee noonu. yaa ngi dégg benn gis nañ ne maintenant depuis 8 février. depuis déclaration bi Sonko am manifestation yi yooyu noonu. dafa mel ni. benn chape de plomb maanaam tension boo xam ne ni nit ñi dañ koy nekkee bu fekkee yoon moo la may ngay saytu di xool mais saytu bi doole police xam nga lan la. doole police mooy respecter règle parce que ñoom ñi nga xam ne nii dañoo jàdd yoon. ñoom ñun sénégalais yépp dañ leen jox autorité maanaam jox leen pouvoir jox leen force légitime. ne leen képp ku jéggi yoon. mën nga ko delloo si waat mën nga ko delloo mais day fekk yow sa bopp. yow nga jéggi yoon. yow nga jubal yaa ngi dégg. bu fekkee nit da nga ko soxla da nga koy jox convocation boo ko joxee convocation bu ñëwee xayrun bu ñëwul yoon jox na la nga dem jëli ko mais li ñuy gis. maanaam audio bi yow dégg na ko man déglu naa ko. audio boobu noonu jàpp ma ne mun nañ cee jàpp nit pour ay insurrection li ñuy wax noonu parce que police aussi. il faut mu xam fu mu féetee. policiers yi Sénégal yëpp lañ fi nekk. du police politique moo xam ne ni dafay faral ñi fi nekk. ñiy falu loolu mooy police politique. suñ police bi police républicaine la ñoom dañ koy wax ñu jàpp nañ ne. loolu la ñuy wax donc il faut aussi. ñoom seeni acte maanaam li ñuy doxalee ak seeni jëfin mu méngoo ak li nga xam ne ni ñun ñëpp d'accord nañ si mais bu ñu demee ba jàpp ne police dafay jeng. wala dafay xuuxalaate wala dafay tiitalaate wala day jaay doole. mais suñ déggee yenn njiitu parti ndax kii nekk ci mbir mi ku ñu tuumaal fi mu toll nii Ousmane Sonko moom ca déclaration bu mu njëkkoon def waxoon na il faut que ñu jug joxe bañ a nangu mbir yi am fu mu yegg ñeneen ñi ànd ak moom ak ñeneen ñi xam ne ay toppee la ñu ti wax ne dañuy xeex ngir mbiru démocratie suñuy wootee ngir nit ñi mën a génn ci mbedd mi suñuy wootee ngir ñu bañ a yegg ci yenn mbir yi est-ce que loolu tamit jotul police def liggéeyam ndax état de droit la ñu wax tamit am na yoo xam ne suñ fa naree yegg il faut que yoon def liggéeyam. mais état de droit nekkul régime autoritaire. ñun ñoo nangu ne. mais la ligne n'a pas encore été franchie. franchir guñu ligne bi. mais moo tax ñuy artu ligne rouge boobu franchir guñ ko. moo tax ñuy artu dañ jàpp ne duñ fa àgg. mais démocratie moom moo ànd ak liberté d'expression. xam nga wax ji ku nekk ni nga ko xalaatee wala ni nga jàppee ne noonu la war a demee. da ngaa am sañ-sañ wax ko. loolu suñ constitution loolu nekkul benn président moo ko joxe loolu mu ngi su constitution bi président dañ ko fi fekk bu ñu dem bàyyi ko fi. yaa ngi dégg ñaareel bi mooy wax ji mun naa rafet wax ji mun naa nooy wax ji mun naa ñagas mais gis nga démocratie moo mel noonu. mais est-ce que wax yëpp la ñu war a wax est-ce que woote yenn ci jamono ji xam ne déjà ñoo ngi ci crise sanitaire coow mi moo ngi bëri ñëpp ñoo ngi ñuy teg bët mbirub Ousmane Sonko gis nañ président sax ci benn chaîne internationale mu mujj ci yëkkati ay kaddu est-ce que suñu wootee ci loolu du gën a yokk coow parce que da ngay gis ay ñenn ñu nekk France ak ñeneen te génn ci mbedd yi woote insurrection boobu est-ce que mënuñu ko réprimander en interdisant cela en appelant ces gens-là ñu ñëw pour wuyu si yoon. il faut aussi ñu def attention si mots yi ñuy utiliser. xam nga man mënu ma ne dafa woote insurrection parce que woote insurrection loolu délit la. mais mënuñ xañ homme politique. mu ne ay partisans ñi mu àndal nañ dajaloo. yaa ngi dégg loolu ñëpp boo xoolee archives yi
Moustapha Niasse waxoon na ko fi. Abdoulaye Wade waxoon na ko fi. Macky Sall waxoon na ko fi Ousmane Tanor Dieng dem si yàlla waxoon na ko fi Ousmane Sonko wax na ko fi. donc nekk loo xam ne ni lu bees. ensuite démocratie moo mel noonu. munuñ ne benn xalaat bi la ñuy xalaat maanaam bu ma xëyee man damay nekk ci li nga xam ne ni moom laa jàpp ci loolu laa war a nekk ku ci nekk boo xëyee da ngay nekk ci li ngay nekk dafa am ñoo xam ne nii nag dañ leen di fay pour ñu xool li nga xam ne ni moom moo arrangé ñëpp moom mooy intérêt général. ci nguur gi ci police ci gendarmerie ci politique yi ñoom dañ leen di fay pour loolu. ñoom loolu mooy seen liggéey mais nag nekkul ne rek ñoom li ñu xalaat wala li ñu jàpp ne mooy prioritaire wala mooy dëgg loolu la ñuy def. kenn du def leneen. kenn du manifester kenn du ne wax d'accord kenn du opposé wu loolu mënul nekk. loolu mënul nekk. parce que ñun ñoo d'accord Sénégal ne démocratie nii lay mel opposition dafay am parti au pouvoir dafay am institution yi dafay am société civile dafay am ku d'accord nga ne d'accorduma yaa ngi dégg. ligne rouge yi mooy li nga xam ne nii moom la yoon aaye. mais tant que defoo lu yoon aaye mais kenn war laa topp ci dara. mais àdduna wërngal képp chaque jour dañuy dégg ay coow mu laal ay politiciens waaye gisuñu mu yegg ba mbir mi fi mu yegg fii policiers yeeg ni takk der citoyen ti jàmmarloo ay muul ak ay yu bëri ñu koy jël ci sànnante ba ñuy woote pour ñuy génn chaque jour ci wax nañu def marche est-ce que loolu c'est raisonnable tamit ci réew joo xam ne war nañu wóolu suñu yoon ne liggéeyam war na ko mën a def dans les normes ba fu mu yegg. c'est raisonnable loolu lu yoon la. waaye maanaam la nga wax nii lu yoon la. oui Sénégal. tey jii nii bu ñu xëyee. dañ laa tuumaal yow nga ne noonu defuma complot la soo yeggee ba ci kanamu justice ba mën ngaa war a mën a prouver loolu. waaw dinañ fa àgg. waaw mais li ngay wax yow manifestation yi ngay wax. tey jii nii par exemple waa ñoom FRAPP ñoom Guy Marius Sagna ñu ngi waajoon manifester. mais bu ñu xoolee taarix Sénégal manifestation yi nga xam ne yëpp encadré nañ ko def nañ ko. mais nit ñi dañuy manifester coow li ñuy coow wax li ñuy wax médias yi ñëw. couvrir ko ñu tasaaroo. mais tey jii nii muy régime yi fi nekkoon yëpp buñ nit bëggee manifester mu nga xam ne ni moom droit la constitution bekk jox yow nga ne du fi amee mais xool nañ on a constaté loolu ñëpp gis nañ ko que ne bu ñu aayee li ñuy indi ci takk der moom mooy ëpp li nga xam ne ni loolu rek lañ soxla woon pour encadrer nit ñi parce que aussi munoo ne yow. ndax justificatif dinañ ko def chaque fois préfet su la terewee dina la jox justificatif bii nii tere na leen ko nee na leen ndax arrêté bi ñu génne woon tere lépp luy rassemblement ndax mbas mi beneen bu ñuy waajal génnee tamit joxe pour mardi bii di ñëw buntu présidence lañ bëgg defi jeex te foofu dañ ko tere. waaw mais xam nga loolu du bees. xam nga loolu du bees. inter aaye préfet. loolu commencé wul si mbas mi. préfet aaye na fi sax. ak manifestation boo xam ne ni Amnesty ñoo ko boon organiser ñu dem tribunal cour suprême àttekat bi wax ne préfet ni mu waxee lim lay teguwul donc li mu wala wax teguwul ñu casse kii boobu noonu donc am na ay arrêté yu bëri yoo xam ne nii génne na ko yóbbu nañ ko si àttekat bi mais préfet ne teguwul bu jox arrêté Ousmane Ngom boobu mais loolu c'est pas normal loolu si règle régime état de droit loolu munoo ne une partie du territoire maanaam Malick Sy ba Cap Manuel kenn du fi manifester kenn du fi marche mais loolu c'est pas normal. ñu bàyyee ñenn ñi ñëw ne dañuy dugg ci biir palais bi gis nañ ko. dama ne na day dem ci biir. mais chaque jour. mais palais bi loolu mais palais bi kan moo fa ne. palais bi président moo fa ne. ñi ñoo fal président. ñun chaque jour man bu ma bëggoon manifester tey. yaa ngi dégg waroon naa dem buntu palais ne président man maa la faloon wala bokk naa ci ñi la fal. wala yow yaay sama président même su fekkee voté lu ma la dama am lu ma nax rek dama la koy wax. wala ñu mun dem ci ministère de l'intérieur. mi nga xam ne nii société civile ak parti politique yi yëpp. opposition ñëpp fay dem ñu manifester foofu wala assemblée mi nga xam ne nii ñun ña fa nekk ñu ñoo leen fal. ñu wax ak ñoom donc loolu c'est normal loolu c'est normal. yaa ngi dégg waruñ ne yéen ñu fal mais fi ñu nekk bu leen fa jege bu leen fa xand bu leen fa. mais Ñoxor Ndiaye chaque jour rek ñu ni nañ mais chaque jour mais bu nit ñi bëggee manifester chaque jour nañ manifester chaque jour. man bu manifestation amee. bu ma fekkee concerné na ma dinaa dem ci manifestation. bu fekkee damaa am leneen lu may def dinaa dem ci leneen lu may def on est 16 millions de Sénégalais. manifestation du am 1 million wala du am 2 millions. mais am nga problème bi mooy manifestation yenn saa yi chaque fois da ngay dégg ñun la ñay toj bokkuñu ci ñun woowuñu leen woon ci manifestation bi chaque manifestation nga gis ay casseurs yu ci mujj dégg nga ñu ni non ñu doon toj ñu doon laq ak ñoom seet bokkuñu ci ñun. loolu tamit est-ce que bokkul ci ay précautions yoo xam ne dañ koy jël loolu moo tax ñu leen di wax ne la non bii mënut a am ndax insurrection mën na ci am wala leneen mën na ci rëcc. mais lan la yoon wax yoon def ne
ñi nga xam ne dañoo bëgg a manifester nañ leen bàyyi ñu manifester police mi nga xam ne nii moom lañ fi teg pour mu saytu loolu ñi nga xam ne nii dañ koy waaj a def police taxaw si ñoom ñi nga xam ne nii dañ koo def ba pare police topp leen ñu dem ci yoon ñu àtte leen mais munoo ne toujours ndox mi manifester bi bu amee dafay am ñu ko infiltrer nga ne def bi gën a yomb parce que bi gën a yomb mooy du fi amee yow nga toog jàpp si njàmbur mais demeewul noonu parce que pouvoir aussi dafa am ay contraintes ñoom faluñu leen pour rek ñu toog jàpp seen njàmbur police fayuñu leen pour rek ñu toog jàpp seen njàmbur dañ leen fal pour ñi nga xam ne nii bu ñu bëggee manifester dañuy manifester ñi nga xam ne nii dañuy yàq ñu topp leen li nga xam ne nii mën nañ ci artu ñu artu si mais bu ñu jàppee ne rek ñun dañuy liggéey comme ni ko ñu doon waxee ñun dañuy liggéey mais ñi nga xam ne nii liggéeyuñ nu ñuy def dañuy toog seen kër mais ñi nga xam ne nii liggéeyuñ dañoo bëgg a manifester wala dañoo bëgg a bàyyi seen liggéey dem manifester mais nañ leen bàyyi ñu manifester parce que réew mi aussi ñëpp ko bokk ku ci nekk am na si droit ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk pouvoir ëppuñ ci droit opposition ëppuñ ci droit société civile man mi ëpp ma la si droit dañ cee yem mooy principe d'égalité si loolu lañ d'accord mais bu ñu d'accordoo si loolu mais ku nekk nañ la may li nga bëgg wala sa mbëbët li la yoon may nga mën ko doxal bu ñu ko deful noonu ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am doole ñoom ñoo la ñuy taxawal wala ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am bras long wala ñoom ñoo am doom ni ñoom ñoo am nijaay ci dëkk bi wala bàjjen mais ñooñu la ñuy déglu wala ñooñu la ñuy respecté léegi réew du doxee noonu du doxee noonu en 30 secondes rek balaa ñoo jox antenne bi waa journal fi mu toll nii coow li bëri na wax ji bëri na ajuma ji nii la waa assemblée war a def plénière ngir wax ci mbir mi Adji Sarr ëllëg la ko waa tribunal war a déglu nan la ñu war a Sénégal war a mën a taxawee kilifa yi ak institution yi ban taxawaay la ñu war a mën a am fi mu toll nii ba état de droit bi xam ne ñu bëri dañu ciy naw te ñu ci cité en exemple mu doon loo xam ne du vaciller du trembler benn yoon. mooy ku nekk am conscience responsabilité. vendredi député yi ñoom ñoo aye gis nga député yi. ñoom ñoo aye. fukki député yi 11 députés yi fukki député yi ak benn wala juróom-ñeent yi parce que gis naa. dégg yu nekkoon commission ad hoc léegi dañ na ñoo dem nañ plein. gis nga juróom-ñeent yooyu. nekkaluñ fi APR nekkaluñ fi Macky Sall nekkaluñ fi El Hadj Abdoulaye Seck. turu Sénégal yëpp la ñuy waxal bu rombee boobu juge d'instruction moom moo taxawal Sénégal yëpp. bu ñu demee ci àttekat bi aussi moom moo taxawal Sénégal yëpp. donc lépp loo xam ne nii wax nañ ko wala def nañ ko si dafay rafetal wala mu gàkkal image Sénégal. mais lépp nañ ko teg ci kayit rek. nañ ko teg si yoon. kayit yi ñëpp xam nañ ko. kayit yi. ñëpp xam nañ ko même ñi nga xam ne ni jànguñ droit. parce que loi bi. dañ koy publier ñëpp jot si. donc sénégalais aussi bu fekkee même bu fekkee jàngoo droit même bu fekkee xamoo boo laajee ñu wax. boo sobee tuuti rek gis boo sobee tuuti rek gis donc amul loo xam ne ni mun nañ ko fi génnee wala ñu defee ko lu jógee feneen. lu jógee feneen donc ñoom nañ jàpp ne ils ont rendez-vous. ak l'histoire ñoom ñoo fi nekkal sénégalais. sénégalais ñëpp mënuñ àtte. ñëpp mënuñ voter ku nekk daa am luñ la jox. ku nekk dañ la am lu jox. li ñu la jox nag yow yaay xool ndax da nga ko taxawee da nga ko motal boo ko motalee xayrun bu fekkee motaloo ko nag. heure bu damm amee wala leneen am si yow nga xam ne am nga sa responsabilité. ñu koy sant bu baax di ko gërëm El Hadj Abdoulaye Seck lay wuyoo moom mi nekk chargé de campagne ak communication bu Amnesty International Sénégal ñëwoon ak ñun ti waxtaan ci état de droit bu Sénégal fi mu toll nii nañ la ñu war a mën a taxawee ba réew mi bañ a jeng bañ a demee boor lépp ñu teg ko ci yoon ak kayit yi rek ak tamit li xel mën a nangu ci jafe-jafe yu ñuy jànkoonteel fan yi lee mbokk yi di leen sant di leen gërëm tout de suite le 19:45 c'est avec Adamanouchka Ba. À 20h, nous vous donnons rendez-vous pour la dernière partie de votre bloc d'information La Totale et ce sera le dossier de Moustapha Gabadjo. Merci beaucoup.